wakal karaamaati ak lu demee ni ki ay karaama lil awliyaa ñeel waliyu yi al abidillahi ñi di aji jaamu yàlla bi laa ri ay ci lu dul njëstal ay karaama itam su fekkente ni jëmmi kiimaan nga am du muhjisaat du ci yonent xanaa ci waliyu la kooku karaama lay tudd jëmmi jëf ji moom benn lay doon rek moom mooy kiimaan gu ay xarbaax rek maanaam waxoon naa la lan mooy xarbaax jëmmi xarbaax ci boppam benn lay doon léeg-léeg day tudd muhjisaat bu fekkente ni bii ci yonent la te fekk wax yu wàcc ba noppi muhjisaat lay tudd su fekkee wax yu wàccagul ci yonent bi nga xam ni istiadaat bi rek moo ci nekk waaye wax yu wàccagul ci moom kooku irhaas lay tudd su fekkente ni bii jëmmi nit ki xarbaax yi am ci moom du ab yonent xanaa waliyu la karaama lay tudd waaye kiimaan gi moom genn kiimaan rek la mën naa bokk mënees na ko bokkale sax bu dee kiimaan goo xam ne gii ak bokkale da caa am bu dee waliyu karaama lay tudd bu dee yonent te mu defoon ko ca ba mu wax yu wàccagut ci moom booba irhaas lay tudd su ko defaatee ci bi wax yu wàccee muhjisaat lay tudd waaye jëf ji moom mën naa nekk jenn mooy def ay xarbaax rek ka kasratil ilmi lu demee ni ki bari xam-xam bilaa taallumi ci lu dul xamlu wa misli tafsirin ak lu demee ni ki gisloo li sax sin ñeel jëmm xat ami joj gumba la fekk ak gumba nga soppali ko mu mën a xool kooku karaama la wakata shaxusin ak ni ki soppali ko ay jëmm wa ilmi xaali sax sin ak xam mbirum jëmm bi fikratin ci xalaat bilaa iskaali ci lu dul dënd waxiyee moom tarxibun ak xemeem loola la hum ñeel leen fii maa ci la nga xam ne daamoo sax nañu bi ci moom luy gisaw ngir nañu fay leen bil maqaami ci taxawukaay ba annaa bi ci maqaama naa bi ci maqaama mu kawe ma maanaam daraja bu kawe ba suñu borom dafa jublu ci loolu ngir dëgërale ko seen xol ak itam ñu gën a xam ne nii jàpp nañ ci lu wóor rek seen xel gën a dal ñu gën a am fit gën a xemmeemaat lañ nekk gën a góorgóorlu loolu rek la ci suñu borom jublu ci loolu wàll yi lu ne dana ko def dana soppali ko ay jëmm dana xam mbirum nit xalaat mbirum nit rek daal di xam li ne ci moom mën naa fekk gumba mu ñaanal ko mu daal di xool fi saase mën naa am xam-xam bu mu jàngut itam moom wàll yi nga xam ne suñu borom da ko koy xamal rek ci kàttanam ak ci baaxam nga loolu yaakaar naa ni am na ñu ci xamusu def loolu mu def ko nag li koy yëdoo moo ngir nañu sax ak daxara diiru jamono fi rasaadi ci ak jub minerte yaax da naf si ci tàggat bakkan wala awraadi ak ay wérd mu ni loolu daal maanaam loolu la ci suñu borom jublu bëgg ñu gën a sax ci lu baax rek ñoom wàllu yi bi ma koy jàng maa ngi fàttaliku sëñ Mad Lamin di nettali benn waay boo xam ni dafa nekkoon ak ku bokk ci ñooñi ñu baax ñooñu di def léeg-léeg waxtu julli jot rek muy xaw a yeex a julli léeg-léeg sax du ko gis mu julli xam naa loolu xaw a jaaxal waaja ba mu di ko tiiñal di ko laaj naa ko waaw yow lu tax doo julli di ko tiiñal waa ji jekki-jekki rek toog ba mu yàgg rek mu jekki-jekki rek soppaliku lu mat fukki jëmmu ni jëwu wër ko fi jenn jëmm ju ne di ko xool waa ji toog ci digg bi mu ne ko waaw julli loolu ci ñii kenn genn gi miñ gu ne di wax maanaam mu doon fukki kem doon waxal fenn fu nekk mu féete ko fa daj ko kap genn gi miñ gu nekk di ko wax naa ko julli loolu diw waa ji tiit di lox ba mu yàgg mu soppali ko waat kenn waa ji daal di jóg ndànk dem booba la ko mujj wax ki ci desit nee na dafa jekki-jekki rek day def ñaare bu julli jotee rek mu xaw a yeex a julli du moom itam nekk koo xam ne nii ku ko da ko doon tiiñal ci loolu maanaam waa ji jekki-jekki rek di fonki ba fees néeg bi del ki ko doon wax jekki-jekki rek pëccati ko daw wàcc ko fa kooku dafa bokkoon ci góor yàlla yi xam naa day def léeg-léeg mu yeex a julli wala mën naa julli te ki muy toogal di ko gis sax jublu ci lam ci jublu moo koy xam kooku nag di ko laaj naan ko yow lu tax doo julli bu ñuy julli rek doo julli waa ji tontuwu ko ne ci yàlla jekki-jekki di fonki rek di rëy di fonki ba fees néeg bi del mujj mu pëccati ko daw wàcc ko fa mu dellu tolluwaat na mu tollu woon tasaxus ak yooyu loolu la ci jublu kiimaan yooyu ñuy def la ni may gi leen seen borom di may ñu di ko mën a def loolu da leen di sawarloo rek ak bëgg ñu gën a góorgóorlu gën a dalal seen xel gën a dëgër ci jaamu yàlla ga ñuy jaamu yàlla ak tàggat ga ñuy tàggat seen bakkan ak werd ya ñuy def li ànd tey ni ngir nekk yi la yaar yax sulaane danañu am bi talab ci sàkku waxeeri yi ak lu dul moom ak bi ak siha ci safaanam nil te yàlla nga am al araba teggin maanaam irhaas ak kii la ni ci sàkku lay amee li ànd ha ngir nekki moom tashhadu day seere wa sahaadati seere waaw yaar yi muy irhaas ak kiraama moom la wax ni danañu am ci sàkku ak ci lu dul sàkku bi talabi wa xayrihi
irhaas ak karaama dana am ab yonent dana def suñu borom dana ko defal irhaas wàllu yu suñu borom dana ko defal karaama ci bu ko ñaanee boromam ak bu ko ñaanut yépp yonent bi bañ koy defal tayran ababi la maanaam ñi dikkoon bëgg a yàq si fa ñu sànni leen ay xeer ba loolay am picc yi njanaaw yi sànni leen ay xeer ba loolay am kooku irhaas la booba yonent bi sàkkuwu ko woon at mooma wax nañu ni ci la feeñe booba sàkkuwu ko woon am na yeneen yu mu def yoo xam ne nitam daf koy sàkku te fekk wax yu gi wàccagut su ko defee booba irhaas dana am moo lay xamal ni irhaas dana am ci bu ko yonent bi ñaanee ak bu ko ñaanut karaama ci wàllu yoo tam dana am ci bu ko wàllu yu sàkkoo ci borom ak bu ko sàkkuwut yépp waaye kii nag mu'jisaat nag moom du am ci lu dul ñu sàkk ko rek mu'jisaat moom da ngay wax suñu borom rek ne ko defal nangam rek suñu borom doog koo def loolu lu ko waral lu tax yii mën a am te sàkkoo su ko ba noppi moom muy am ci te du am ci lu dul sàkku mu ne la li annaha ngir naka moom mu'jisaat tashhadu day seere wa sahaada te seere min qabli daawaa ci jëkk ak woote laalahaa de di ñeel ko ifaada njariñ ku ñu laajut seere kay looy doy loo xam ne da nga koy def ngir dëggale ko ay wax bu fekkee weddi amut dëggal lu muy jariñ jekki-jekki def nangam rek naan damay def nangam ngir bëgg ñu gëm ko balaa am njariñ dañuy weddi li nga waxoon ba noppi nga soog a wut seere mu ni waru ba ma battala ci bariwaana ba mu yàqoo as sahaada seere bir rafi ci yëkkati ga xabla raw mi jëkk sàkku ga li méngal ak al ibaada jaamu yàlla boo gisee mu'jisaat yàqu ñaare bu amee rek yonent bi dafa ñaan te ñaan mu'jisaat ya am te sàkkooguñu ko laajaguñ ko bu amee ñaare te demewut na mu war a demee rek yonent ba da ko ñaan def ko te kenn tiiñalagu ko ba tax na bala mu'jisaat moom bala nga koo def rek da ngay bàyyi bañ tiiñal la lañ la wax ne la defal nangam nga def lañ la wax su ko defee suñu borom dana nga wax ñaan lañ lay sant suñu borom def ko mu tasante kepp waaye boo gaawtoo ba laaj ko te exegut itam tiiñalaguñ la it bu mën naa am mu am ba noppi du bokk ak lañ la doon tiiñale wa summiyat tuddeef na ko nag mu'jisaat li annaha ngir na ko moom yu'jisu dana lottal xayral anbiyaa yi ku dul yonent yi sha'nuha mbiram li tax ñu tudde ko mu'jisaat mooy ku dul yonent rek doo ko mën a def wamaa yi fii lu dikk na mu'jisatan nabi yi di bokk ci mu'jisaat yonent yi yajoosu dana dagan fii karaamatil wali yi ci karaamay wali yi lépp loo xam ne nii suñu borom def na ko ci mu'jisaat yonent yi rek dagan na ci mu def ko ci karaamay wali yi ndax kat fa ambiyaullahi wali yi yonent yi yàlla ya maasumoona ñu musal lañu wa awliyaullahi wali yu yàlla yi mahfuuzoona ñu wattu lañu wastaraka bokk nañu nag ñoom ñaar fii asmatin ci ak mucc laakin na waaye nag gii di muccug wàlliyu jaa isatu gii di muccug yonent wàlliyu jaa isatun aji dagan la watil ka te gële di muccug yonent atman lu war la anati loolu gaar na watil ka te gële anati gaar na atman ci lu war maanaam yonent ak wàlliyu mucc nañ ci dara mënta egsi ci seen kaw du ñu mooy yàlla kenn mënu leen a yàqal itam mucc nañ ci dara du agsi ci seen kaw yàlla musal na leen muccug yonent nag moom dafa war mënta ñàkk muccug wàllu yu nag dafa dagan rek mën naa am mën naa ñàkk wàllu yu mën naa mucc na waaye yàlla musal na ko waaye mën naa yàqu la itam yonent nag ak muccam dafa war moom ndax bu yàqoo lépp day daal di yàqu haasa lii de kalaamu faxli naa mooy waxe koy sunu almuxtaari ka di ku ñu tànn al jihbisi ka di sang al mujaddidi ka di aji yeesal al mibraari ka di aji baax alayhi yàlla na nekk ci moom ridwaanul jalili ngërëmul aji màgg ji abada faw wa kulli man ak képp nga xam ne xafaahu xeñtu na ko min zawil hudaa ci borom jubi mu ni loolu kooku moo ko indi suñu sang ba ka ñuy wax sang bu baax ba muxtaar moo wax loolu moo atte boobu yonent muccug yonent ak muccug wàlliyu ni ñu ma ko misaale woon moo di yonent bi nga xamante ne bii bëgg nañ koo muusal maanaam dañ ma ko misaale ci ñaari bëy woo xam ne nii dañ koy sàmm ngir bañ mu ruur bañ bukki lekk ko ñu teg ko fi barab wërale ko ab miir boo xam ne bii dañ koo miir ba ca kaw ñu fatt ko amul benn bunt bu mu jaar ba génn nga xam ne moom ci boppam su bëggoon a rëcc génn itam fore wala mu rëcc daw du mën a am fenn fu mu aw ba génn
fi mu nekk amul bunt bu mu jaar ba génn kooku mooy musalug yonent dañ koo wërale tata joo xam ne ji mënu koo tëb mënu koo jéggi mënu koo burunglu mucc wàllu yut ñu ni mi ngi mel ni bëy woo xam ne nii dafa nekk ci manding ñu bañ bukki lekk ko mbaa till bañ itam mu dem ci toolub jàmbur ñu wut fukki ponkal yeewu bëy wi kenn ku nekk tëye ci ak buum yeew ci tànku bëy wi ku ci nekk yor aw yat ñu wër ko di ko sàmm ngir bañ mu ruur mbaa dara egsi ci kawam kooku du neex a song ba tey lee moom ak ruur da caa mënta am ak laatu mënu caa am waaye liit ba tey mel na ni mënu ci am ndax wenn bëy bu ñu ko yeewee fukki buum fukki ponkal wër ko ponkal mu ci nekk yoru yat taxaw te amuñu benn yitte bu du sàmm bëy wi ba du ruur de su ko laal kookoot ba tey googu mucc doy na sëkk loolu mooy mucc wàll yu wa bayti say xinaa bayitu sëriñ sunu ibnu buuna maanaam woyu ibnu buuna suuy ba jubbam teef na ko bi xawli baadil awliyaay ci waxe lenn wàllu yi an nu jabaay ya di tànneef wa xatawuhu ak dogom bi maa ci la nga xam ne bii nekk na ci annabi yu yonent axbara xabaar na ko xat mun lu war la ak suhoo ak ab safaanam al wàllu yu maanaam li nga xam ne ni yonent wax na ko lu war la waaye wàllu yu nag moom jaayis la ba tey du ci lu war rasaqanaa yàlla na wërsëgal nu xaalixunaa aji bind sunu arrahma xaalixunaa aji bind sunu an nóoréy ni ñaari leerug àdduna ak alaxira wa ahsanal xitaam bi ak ngeen jaarafeti mucc fi daari na ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaxira yàlla nañu yàlla wërsëgale mujj gu rafet àdduna ak alaxira ak wërsëgale nag leerug àdduna ak alaxira mu defale na ko nag bi jaay ahmada ci darajay ahmada wa man talaahu ak ku méng na ko salla yàlla na dolli xewal wasallamata mu musal alayhi ci moom allahu yàlla wal ali ak ñoñom ñi wa sax bi ak saxaabaam yi wa man ak ka nga xam ne yaddiinu dana diine woo addadama kaana limub la nga xam ne nekk na wa ma ak la nga xam ne yàkkoon dana nekk sumata burhanul amaanati lahum sumata burhanul amaanati topp layu amaanatu lahum ñel leen maanaam ñu am kóllëre seen diggante ak seen borom lan ci tegtaloo ba xam ni mënta ñàkk alayhimu aska salaamay rabbihim law annahum doonte ñoom xaanoo waroon nañu bi maa xaraamin ci loo xaraam aw faaloo wala ñu def almakruha lu ñu sib xay sukaanoo fu ñu fu mën a nekke loolu sa amoon lan xalaba kon wëlbatiku almakruha lu ñu sib la wal muharramu ak lu xaraam la taatana di sunu topp fi xaqihim ci seen aq alayhimu yàlla nekk ci ñoom salaatu zil arshi dolli xeewaluk borom aras ma salaami ànd ak musalam bilaa nihaayatin ci lu dul yam walan fi saamin du jàggee ne ak dog li nu xamal ne ab yonent mënta fen ab yonent mënta mooy yàlla du ak mooy yàlla ak yonent wala ak kiyam mënta nekk mooy su fekkonte ni bii ab yonent dafa defoon lu araam wala lu ñu sib loola day daal di doon ak jaamu yàlla kon ndax lañ def rek mooy la su war a def kon lu ñu sib ak lu araam dootu amateeti la ñuy def moom dootu tuddateeti lu araam dootu tuddati lu sib lu war lay doon ndax la ñuy def rek mooy la su war a def la ñuy bàyyi mooy war a doon lu araam kon ak yonent du mën a wëlbatiku def dara mu kii ba noppi mu wëlbatikuwaat di ko def muy araam waxtu wu ko defee rek loola doo tuddatut lu araamateeti lu su war a def lay daal di tudd ndax lay doon lu ñuy war a def def gam koy defe ko moo indi loola doon lu muy war a def lay bon it bàyyi gam ko bàyyi moo ci indi bon nga su wëlbatiku def ko nag léegi day daal di jóge ci ak bon daal di wëlbatiku dikk ci ak baax te loolu mënta nekk lu mu xis def rek dootu tuddati lu bonati lu baax lay tudd lu mu bàyyee dootu tuddati lu baax lu bon lay tudd kon yonent mënta mooy yàlla mënta def lu ñu sib wala li annahu ngir naka moom amara digle na bil iqtidaa ci ak roy bi qawlihim ci seen i wax wa fi'lihim ak seen jëf kullal waraa képp ci mbindeef yi yàlla dafa sant mbindeef yépp ñuy def li ñuy def di wax li ñuy wax kon lañ wax ca boppam wala ñu def ko loolaay doon lu baax buñ ko xisee def wala ñu wax ko rek dootu tuddateeti lu bonati lu baax lay daal di tudd su dee luñ bàyyee lu bon lay daal di tudd wala si yaamuru du digle bi maa ci la nga xam ne xat xaraamal na ko wala bi maa du jageen la nga xam ne këre xooxoo sib na ko rabbu sama borom asamaan kooku mënta nekk bi ay ni burhaanil amaanati ci jëmmi layu amaanatu zahara la feeñe dalilu tabliixin tegtalu tabliix
li maahirin ñeel aji ñaw nazara joj xool na boo ko seetee rek ci lay wi nga xam ne moom lañ la jox ci amaanatu ci la ñu lay mën a daal di layalaale tabliix ndax tabliix mënta ñàkk su fekkee amul fen day daal di am su ko defee fen day daal di nekk lu araam dikk ci teppi amaanatu kon layu amaanatu yóbbaale na layu tabliix amma dalilu naan daal ab tegtal sunu ala kawnil aradi ci nekku melo maanaam luy gaar fi xaqihim ci seen àq mu jawasante lu ñu daganal misalal marad kem lu demee ni ki wopp li ñu tegtaloo ci nii maanaam dagan na ci àq yonent yi way gaar yi di leen gaar lu demee ni ki wopp ak ya demee ni ki ñoom alayhimu salaatu wassalaam maxtalafat féeg wuute na ak diyaa u lëndëm leer wa zalaamu ak lëndëm féeg ak lëndëm a ngi wuute ko leer yàlla na salaatu wassalaamu di nekk ci ñoom loolu yi fa bi mushahadati baadi salafi jàkkaarloog way rawe yi maanaam ahla samanihim ñooñ jamono seen li ba alil xalafi ñel way wuute yi maanaam li nga xam ne moo nu xamal ni loolu daana dal yonent yi mooy taarix ñi nga xam ne fekke woon nañ seen jamono lenn ci ñi ko fekke woon jàkkaarloo ak loola di ko nettali ba mu egsi ci ñun loolu moo nu xamal ni daana dal nangam daana leen dal nangam daana leen dal liñ ci jot a gis itam ñu xam ne loolu dina leen dal ak jàkkaarloo teg bët daal mooy liñ ci sukkandikoo dañ koo gis li annahum ngir naka ñoom xat aayanoo jàkkaarloo nañu maa la nga xam ne waqa a tàbbi na bihim ci ñoom minal arad ci way gaar ina waqaxa waxtu wam tàbbi ba yëfee xew moom da leen faa fekk ñu di ko jokk jolaate ba mu agsi ci nun lenn ci ñi ko teewee itam nettali ko imma benn li taazimin mu ngir ak màggal li ajrihim ngir ñeel seenub yool xadana ëllëg aw annaha wala ne ko moom jarat daw na li tashri'an huda ngir yoonalug jub aw li tasallihim wala ak miisal leen ani duniyaa ci àdduna allati ki nga xam ni lay sa tuwaasinu déet muy màndaxe la daatil millati fas borom diine ji junuxe bu awdatin laafum yoo awil yaalaani wala ak feeñal xissata qadriha bonuk darajaam la dar rahmaani fas bu buur bi walam yàkkun nekkut yarada di gërëm bihaa ci moom wala takkun te nekkut daara jasaa ih di kërug payam li moom yi ñeel ab julit fàttani boobu xellu na li kaw ni hii ngir loolu ak nekkam faaniyatan di aji jeex wala faaniyate aji jeex laa shay a déet muy dara luy jeex daal du dara wala balaaxa doonte jotoon na xaayatal ula dayolub kaweetam mu ni suñu borom def gi muy def yonent yi gaar di leen gaar ñuy woppaka te dëkk jóg ak xiif ak sonn ci wutub dépense ak di jaay ak jënd ak sàmmaan ñu di leen fay ak di dajeek ay lor ak coono ak ay gaañu ak yooyu loolu la ni imma li ta'zimin maanaam yàlla daf koy def ngir bëgg gën leen a mën a fay ab yool rek bëgg teg leen ay nattu ba gën leen a mën a fay ab yool ndax ab jullit waxtu woo xamante ni bii lu metti dal na ko su ko muñee te nangu ko rek suñu borom da ko cay fay ab yool bëgg nag seenub yool bari mooy tax ba loola di leen jaar ngir mu gën a mën a am fu mu sukkandikoo ba gën leen a defal lu baax rek mën naa am loolu la ci jublu wala mu jublu ci loola nekk aw yoon woo xam ne nii kum dala teet nga muñ xam ne lii lu si war a jaar la te it nii ni la àddina war a tëddee wala mu jublu ci bëgg leen a miisal àddina ba ñépp xam ne àddina amul solo ndax yonent bi ni mu baaxee ak ni mu màgge su fekkonte ni àddina amoon na solo kon mu amoon ci a jàmm wala mu amoon ci ab nooflaay waaye ñàkk solo gu àddina moo tax ba dee si ci coono sonale ab yonent dee su ko ci tege ay coono te comme yonent bi gën ñëpp mooy am ay coono di wopp ak tëdd ak jóg ak am ak xiif ak ñàkk ak xëy du am dépense su ko defee loolu dana nekk ndimbal ci jullit yi ndax yonent bi ku xawoon a woyof poos la taxutoon mu bari le lool bari na yoo ko daan gaar lool ci mbir yi dundam ak mbir yi ay ferem ci biir njabootam loolu lépp lu mu ci jublu mooy yeenu ba yow jullit bi soo xëyee sab añ xaw a naqari wala nga xëy sa saako xaw a fëgg wala daal jamono xaw a ñagas loola nga am ca gis-gis bu rafet ci sa diggante ak sa borom xam ni loolu sante ko yàlla rek moo ci war ni ngay sant yàlla ci boo amee boo ñàkkee noonu ngay war a sant yàlla ndax xam ni yàlla booy dund daf laa war a teg ab nattu war laa teg ay coono gannaaw loola fa mu awoon ak yonent yi la xëy na dafa jublu bëgg gën a dëgëral sa ngëm ak it bëgg nga muñ ko ba mu mën laa defal lu baax ni mu ko waxee woon léegi ci sartu bu njëkk bi soog ni aw ndax àddina soo ci nekkee yu tolloog yi lay dal ak noo mën a mel ak koo mën a doon nag
yonent yi lay gën a màgg te itam gannaaw loola jaaroon nañ ca su la daree war ngaa dalal sa xel wala war koo muñ boo xëyee amoo njël wala sa dépasse wàññiku wala daal sa jamono xaw a naqari kooku wërta jeexital ci yow waroo férféree ko jàq ko tiit fu ne nga di fa dugg di kërëb-kërëb dangaa war a dalal sa xel te sant yàlla te xam ne àddina ak loolu moo baaxoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën fuuf te da daan xëy du am ab dépasse di diñe di fande njabootam xëy du ñu añ wala ñu jant sa du ñu am lu ñu reere mu toog fande ci ëllëg sa mu soog a lekkaat te moo la gën fuuf kon nag loolu boo dee ab jullite bu la dalee sa togg naqari wala sa dépasse wàññi ko waroo jekki di ci rus wala nga di ci jaaxle wala ngay firfiri wala ngay tiit wala muy indi benn yëngu-yëngu sa diggante ak sa njaboot loolu àddina moo ko baaxoo te bëgg nu mën koo muñ bëgg itam àddina bañ noo bett lu nu gis mën cee jàpp lu tànk-tànk bu ñëw itam ñuy woyofal ko toy moom la suñu borom jublu woon ci di jël yonent yi di leen teg loola mu xam ngeen yonent bi ni mu baaxee nga xam ni àddina ak li ci biiram dara jaal koo tax yàlla bind àddina su ko neexoon doj yi ci kaw suuf yépp suñu borom soppil ko or kookee di toog ba du amub añ wala du amub reer waa këram di fande wala ñuy diñe kooku wone ñàkk solo àddina rek la jullit bu ne war ngaa bàyyi xel ci loolu waaye sa commerce xaw a wàññiku rek mbaa nga xaw a toll yu diggante wala say oto yee ci bari paan mbaa sa mbay gànt wala dara rek ngay firfiree ko tiit fu ne nga di fa dugg fu ne nga kërëb bi dugg fa mel ni yow dangaa wërta ñàkk wala waroo jaaxle wala sax waroo am tànk-tànk ci àddina kooku du jikkoy jullit ndax yonent bi moo na gën fuuf te ñàkk gim ñàkkoon ak toll gim naan toll yu diggante war naa doy misaal ci nun àddina ci boppam moo ñàkk solo moo dul dara wax nañu ni mu la ko waxee léegi ci junxu bu olatiñ ci wax la ne la su fekkoonte ni peese woon nañu àddina fa yàlla laafum yoo aw yoo ci boppam sax moo gën a diis ci baatin aw yoo gën a diis yàlla moo gën a diis àddina fa yàlla daraja ba àddina am fa yàlla aw yoo ko fa gën a diis laaf ma la ñu wax ni ku ko peese woon du ko wat laafum yoo waxuma la aw yoo waaye menn laafum yoo képp àddina gënu ko ëpp ko poids fa yàlla comme àddina nag noonu la ñàkkee solo boo ci nekkee da ngay bàyyi xel loolu te bañ a topp kër jéeg dajale beeg darta jéeg topp loolu ba tëlatoo dara su ko defee da lay gën a puus ci nga gën a ragal dee gën a ragal ak ñàkk soo dajale ba mu bari la soo fit di gën a génn boo ko seetee fi mu ne nii ñi gën a bari la ñoom la seeni fit gën a génn fi mu ne ndax li ñuy jëkk xalaat mooy defe ni rek léegi alal ji day dem wala saat dañ koy ñàkk boo xesee am rek liy jëkk nekk fitna ci yow mooy dootoo talatit nooy amee yaa ngi xalaat rek ay man de li ma yor xaw ma bu jeexee fu ma jëm ak sama ñàkkee xaw ma fu ma jëm waxtu wala yàlla na to ba nga xool ba gis ku yoroon ni yow nag mu wàññiku nga gis ngart ja muy nekk ak fit wu génn wa muy yor nga gën a tiititi nag gën a nangaaral su ko defee gën a bëgge soo fit gën a dem loolu lu mat a wattandiku la lu mat a watt te àddina rek moo koy yóbbi nit àddina soo ci nekkee bu la yàlla wërsëgalee nga am loo lekk am mbub moo sol doy na lu ci dolli ko ti sant ko yàlla waaye nag bu ko jël def ko malik yow mi dina joo xam ne ji jël say wataak say tabax ak ki jal ko ci sa kanam soo fit génn dootoo tala doxal jokk bokk dootoo tala si dara dem ba saraxe sax dootoo ko defati ndax li tax ma ne la saraxe dootoo ko defati da ngay dem ba lu dul ak weexal koy weexale ci sa bopp doo ko tala génneeti ci sa alal wala loo xam ni da nga koy def ngir yokke ko aare ko alal ji wala nga def ko ngir yëkkatee ko sa tur ngir gën a am daraja wala nga def ko ngir mu musal la yaag sa alal saraxe sax boo ko dee def da nga koy def ngir bëgg a mucc dootoo ko defatee ngir yàlla doo ko def ngir dimbalee ko nga koy jox doo ko def ngir yàlla wala ngir am ci tuyaab da nga koy def rek ngir mucc yaag sa alal nit dina dem ba àgg foofu nga xam ne léegi alal ji ci boppam lay jaamu dootu jaamooteti yàlla te du tax mu am jàmm du tax am xelam dal du tax aw fitam nekk ci moom waxtu wu nekk mi ngi xalaat ni ay man de xaw ma bu ma ñàkkee fu ma jëm du xool lu dul ay boroomi alal ni moom itam du xool yi itam lu dul ñi amoon ba noppi ñàkk gàcce ga ñuy nekke ak tumuranke ga loolaay nekk ci xel moom fitu wa gën a génn ba tax na loolu lu mat a bàyyi xel la bëgg loolu bañ noo dal nag moo tax yàlla di fekk léeg-léeg ab yonent mu teg ko wopp bu ko defee ñu wopp bu ñu xoolee ci moom santaat yàlla seen xel dal loola bañ leen a tiitloo ñu gën a xam ne lii du dara ñi ñàkk itam suñ gisee ku xool ci yonent bi rek ñàkk dootu la jaaxalati ku demee ni ki yonent yàlla Ayuba ku demee ni ki kooku ni balaa bi ko suñu borom tegoon ku ci xool rek bu la ab nattu dalee wala nga ràgg wala dara dal la boo ko xoolee rek kii yonent yàlla Yaxya tumurankem gu metti gam defoon yonent yàlla Muusaa itam ni mu wàcce woon àddina di lëmasoo am mbàjj soxla wuute sol mbubb
waxtu wu ne muy seet lu metti ci moom mu di ko teg boppam yooyu la ñuy bëgg bu fekkee yonent yi mel nañ noonu ku nekk ci àddina loolu la doon dimbal ci yow su ko defee ba la loolu dalee nga mën a seet loola ba mucc ci àddina ndax àddina noonu la boo xam ne bii bari na ku alku te moo la alak ndax saytaane ngi ci biiram lépp ngi ci biiram kon nag war na ni delloo si waat suñu xel di seet ci ni ginnaaw ñi nga xam ne ñoo gën ci li yàlla bind ñoom la yàlla di jël di leen wàcce noonu di leen teg lu metti ah lu metti luy dal doomu aadama lu nekk dal leen loola doon na ci doon tegtal li an wa zaaka fii ma li kaw niha faaniyatan wal faani la shay'a jeex gi nga xam ne àddina daf koy jeex moo waral lool ndax luy jeex du dara lépp loo xam ne luy jeex la rek du dara moog lu dul dara ñooyam képp mu ne la wazaaka fii ma wazaaka loolu fii ma fiihaa ci moom bi atibaari xaalihim ci xalaatuk seen mbir alayhimu aska salaamay rabbihim li anna zal aqla ni ki boroomum xel isa ma atabara ndem xalaat na fii xaalihim ci seen mbir ñoom yonent yi wa sha'nihim ak seen mbir ba tey wa nazara te mu settantal ko kaana mu nekk loxoo ñeel ko tasaburun ak tasaburul ahwaali muñuk mbir yi ma attanabuhi ànd ak ko yeewu bilaa dalaali ci lu dul ak réer waaw mu ni képp koo xam ne ni boroomum xel nga di boroom xalaat boo seetee te settantal xool yonent yi ni ñu nekkoon muy li ma la waxoon léegi coono yi ñu daan sonn xiif bu metti bi ñu daan xiif ak ñàkk geek rafle geek ak liggéeyaan ak xam nga ni ku toom deme ni ki yonent bi su dee dem bay sàmmaan di fayu ñeneen ñi ci des nekkoon ay commerce nekk ci marché yi di juloo ñii di liggéeyaan ñu di leen fay loolu lépp liñ ci jublu mooy bëgg loola aw lay bañ caa amati ah soo bëggee tëdd ni wattaaral nanguwoo liggéey nanguwoo def dara bëgg wone ni doon ku baax a tax wala juddu goo amul juddoo tax noo mën a mel ak koo mën a doon yonent bi la gën fuuf yonent la ëpp daraja fuuf ah wala yu ëpp la daraja su ko defee aw lay dootu amateeti foofu dee sutul laye ci ne nit ku baax warta liggéey nit dafa war a futtiku liggéey di ñaq di sonn ndax noo mën a toll ak dayo ba mën a am rek wali yi gën la yonent yi gën la te soo bokkee ci ñoom àtte bay woy ci ñoom day daal di tege ci sa kaw soo ci bokkut ñoo lay daal di gën su ko defee aw lay dootu am yàlla dafa bëgg nit ñi liggéey sonn kër yi ñaq ngir àdduna mën a dox lëf génn ci lus mën a defaree alaxira bu ñu la nee yonent bi da daan sàmmaan yonent yàlla Daawuda da daan tëgg yonent yàlla Ibrahima baykat la woon kee lii la woon kële laa la woon su ko defee dootoo am awlay mécc moo ne ñëpp bëgg koo sikkal rek ñu ne laa yonent yàlla diw de moom la doon def su ko defee booba dootoo amati awlay tëdd dootu mën a amateeti su ma mu ni comme loolu la ci suñu borom jublu na nga ko jariñoo noona muy ni ma la wax rek maanaam loolu waxoon nañu la ci ëslëf ci bopp tasawudu sixaar da koo gën a leeralaat fii rek dana am yeneen yu mu ci indiwaat ci biir ca kanam waaye loolu foofu doy na ci léegi yonent yi jeex na foofu dafay bëgg dellu siwaat nag ak yow ci maanaam laa ilaha illallah bi mu la waxee li aju ci yonent yi nag léegi daf lay bëgg a tënkal baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi mu mel ni lim weese woon ak lëf ci li ñëw ci kanamam moom la bëgg a tënk nag léegi gàttalal la ko buntu bi am na benn dénkaane bu sëriñ bi defoon boo xam ne bii aw weesar la soo ko jàngee fii ba noppi na nga fexee gis dénkaane boobu bind naa ko danañu ko móol ñi nga def ba am kaset bi am Mawaahibul Xuddoos bi na nga ko def ba am dénkaane boobu su ko defee boo ca demee leeral na ko ca lay gën a leera ci fii ndax weesar la daf ko faa lim sësale ko lim bu leer a leer mool bi dana génn bu génnee na nga fexe ba am ko yow miy jàng Mawaahibul Xuddoos boo ca demee dana gën a leer ci yow leeral nañ ko foofu bu baax a baax su fekkente ni bii mool bi génn bus ko mënee def cassette sax daañu ko def cassette su ko defee ngir mu gën a dimbali ñiy jàng Mawaahibul Xuddoos ngir buñu ci demee buntu bi gën a leer ci moom muy laa ilaha illa muhammadu rasulullah suma maani zil aqaidi topp maanaay yi la Pastef nag
jamii mboole seen yajma'uha dana boole ko kalimatun ab baat minal muti'i ci aji topp am na benn baat boo xam ne bii yii ma lay wax yépp ci yonent yeeg yàlla ak yooyu yëpp benn baat am na benn baat boo xam ne bii moo boole maanaam yooyu yëpp waxiye moom baat ba laa ilaha illa allaahu mooy laa ilaha illa allaahu muhammadun muhammad arsalahu yónni na ko mawlaahu borom laa ilaha illa muhammadu rasulullahi moo tënk li ma la waxoon lépp waxtu woo ko waxee loola mooy maanaam muwaayibul xudus bépp ci maanaam daal laa ilaha illa muhammadu rasulullahi daal boo koy wax toog di sikkar di tudd yàlla sa xel daa war a dem ci li nga jàngoon ci ginnaaw ak li ngay bëgg a jàng ci sa kanam lépp teewandoo benn yoon ci sa xel soo demee ci weesar woowu ma lay wax dénkaane boobu sëriñ bi defoon dana fa gën a leera ci yow foofu ñu jàll is ngir salla yàlla na dolli xéwal wa alayhi ci moom abadan faaw rabbu samaay borom asamaan wa alihi ak ñoñam ñi wa sahbihi ak sahabaam yi wa sallama tam musal ko is ngir al uluhiyatu uluhiya biñ nga jàngoon ci ginnaaw ak ay rubóo bi ak yooyu an yes sax ne mooy bu muy doyloo an kulima ci lépp la nga xam ne siwaahu an kulima siwaahu ci lépp lu dul moom rabb naa suñu borom yaa takkal looloo xëyee daal li muy tekki mooy yàlla doylu ci lu dul moom maafti xaari kulima maafti xaar